بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ginnaaw bi nu sante borom bi subhaanahu wa taala julli salmal ci ngën ji mbindéef yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ak ñi ko topp ci yoonu njub ba keroog ba su penc ñuy dellusiwaat ci li nga xam ne mooy suñu téere bi ñu dooree di jàng muy téere bi nga xam ne ñu ngi koy duppee muxtasarul axdari ñu gën koo xamee ci laxdari yu comme fii ci réew yi jàngoon nañ ba am ci ñetti dars bii mooy ñeenteel bi incha allah bii weesu ñu ngi doon wax li nga xam ni mooy li war mukallaf bi ak fi nga xam ni moom fa la war a yemale ay mbiram ci li nga xam ne mooy ndigle ak li nga xam ni mooy tere yàlla subhanahu wa taala waaye ñu xam ni li nga xam ne moom mooy mukallaf bi yooyu yëpp yàlla daf ko koo tracel ñu jàngeet ni dafa war a jàng xam li nga xam ni moom mooy li ko war ci ay mbiri diineem yi nga xam ni du ko wàcc moom wala li nga xam ni bu ko keneen defee it du tax mu wàcc ci moom kon yooyu noonu yëpp mooy ñu jotoon a jël ci bind bee weesu tey nag incha allah ñu war a jël beneen bind boo xam ne day toftalu ci li nga xam ne mooy li ñu jëloon bi weesu mu ne ki nga xam ne moom mooy mukallaf bi dafa war ci moom mu sàmmoonte ak li nga xam ne moom mooy yamuwaayu yàlla yi fi mu ni fii kat nañ fa yam mooy wa yajibu alayhi an yuxaafida ala xududillah wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi mooy ni war na ci moom mu sàmmwanteeg fi nga xam ne mooy limite yi yàlla teg waaye mu taxaw ci li nga xam ne mooy ay ndigleem di ko jëfee waaye ay tereem mu koy bàyyi suñ bindu tey nag fi muy tàmbalee mu ni wa yatuuba ila allahi taala qabla an yasxata alayhi wa yatuuba ila allahi taala qabla an yasxata alayhi mu ne mu tuub jëm ca yàlla subhanahu wa taala balaa mu koy mere mu ni li nga xam ne mooy at tawba di tuub nee na baat bi mu ngi jóge ci taaba yatuubu tawbatan wa tawban tuub na mooy dellu na ci mbir moo xam ne defoon na ko mu dellu ci ginnaaw nit ki def loo xam ni xam na ni lii mooy yàlla subhanahu wa taala la mu jéggalu yàlla subhanahu wa taala dellu ci moom mu nekk jaamu yàlla boo xam ni bu yàlla gërëm subhanahu wa taala la yàlla subhanahu wa taala nee na inna alladina taqaw ida massahum taifun min alcheytaani tadakkaru fa ida hum mubsirun mun ñi nga xam ni dañoo ragal yàlla subhanahu wa taala taxaw ci ay ndigaleem bàyyi li nga xam ne mooy ay tereem su fekkee ne bis ñëw na seytaane ëpp leen doole ba ñu def loo xam ni lu defuwul la nee na ñooñu dañuy fàttaliku yàlla subhanahu wa taala dellu ginnaaw ci li nga xamante ni si moom mooy loolu ñu def te duñ ci rëy duñ ci xool lenn te it duñ ko nekk loo xam ne lu ñuy waajal la maanaam dinaa ko def te loolu dina ñëw ci kanam beneen mu ni it walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaghfiru dunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun mu ni ñi nga xamante ni si bu ñu defee ñaawteef wala ñu tooñ seen bopp ci def lu defuwul
nee na ñooñu dañuy fàttaliku yàlla subhaanahu wa taala dellu ci moom yàlla nee na ñu jéggalu seeni bàkkaar ñëw taxaw ni bàkkaar yi kat ñun ñoo ko def yow yàlla ñun ñoo ngi lay jéggalu waaye nag yamuñ te de ñoom duñu insister di persister di def li nga xam ne mooy bàkkaar boobu ñu tuub dañ koy bàyyi ca saas parce que loolu dafay wane ñàkk dëggu tuub gi nga xam ne jullit bi mu ngi wane ni tuub na ko ca yàlla subhanahu wa taala tuub nag dafa nekk loo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf koo jàngale ginnaaw ba nga xamee ne alquran li mu si indi si aaya kenn xamul nu mu toll yonente bi alayhi salaatu wasalaam bés ñëw na mu toog ak i saxaabaam jikki ba si yàgg kenn ku jigéen daal di génn ñëw ba yegsi ci moom ni ko yow yonent bi man dey dama njaaloo te dama bëgg nga setal ma yonent bi tournéwul xool ko waaye da koo dummóoy faalewut mu mel ni da koo bëgg a wax ni ko suturaal sa bopp suturaalal sa bopp nga jéggalu sa borom ndax mbir mi su xësee ba tegu ci sama loxo man mi àtte mënuma def lu dul àtte bi yàlla subhanahu wa taala ndaw si insisté waat ni inni zanaytu fa tahhirni man dama njaaloo setal ma yonent bi du mooyu ko ba si ñetteel bi ndaw si ni ko man dey dama ëmb ci njaaloo jooju nga xam ne defoon naa kon setal ma yonent bi alayhi salaatu wassalaam daal di tourné ci moom ni ko nag léegi sagam lii wax nga ko nag moom mënatuñ ci lenn ndax ñi nga xam ne ñooy fuqahaa yi dañuy wax ni al iqraaru sayyidul adilla nga ñëw avoué say crime nee na loolu mooy li gën a dëgër ci luñ mën a jàppee nit ku def crime bu dul loolu njaaloo lislaam yoon wi mu ko tegal processus bi mu tegal bañ mën a jàpp ni kii dafa njaaloo lu jafe-jafe fi ne boo fekkoon nit muy njaaloo nga filmer ko indi li nga xamante ni si moom mooy film boobu vidéo boobu noonu lislaam du ko nangu bal su boobaa yow mi indi vidéo bi yow la ñuy teg ay daan ndax da ngaa fekk nit ki ci suturaam amoo ay seede yu mat nga foo wuññi li nga xam ne mooy suturaam waaye lislaam daf ni ngeen am ñeenti seede ñeent kaat te yamul ci am ñeenti seede noonu comme nga ñëw wax ni kaay xool kaay déedéet kenn ku nekk ci seede yooyu gis awra ku góor gi dugg si ku jigéen comme ni baag di duggee ci ab teen maanaam ni mu ko misaalee mooy ni faaw ñoom ñëpp ñu tegandoo ci seen bët pour mën a ñëw ñoom ñëpp nettali ko te du doon it loo xam ne dañ koy yëgoo kii ñëw ni ko kaay xool déedéet kii day ñëw yem ci kii ñoom ñëpp ñu yemandoo si bu ko defee ñoom ñëpp ñu mën a taxaw seede xoolal lislaam ni mu sàmmee suturay nit kon nit su demee bay xaawi suturay moroomam rek am na lu bari lu manqué ñi woon ci lislaam ndax lislaam dafa woote ci ñuy sàmm li nga xam ne moom mooy suturay nit ñi nit ki li muy def te nga xamal ko muy lu bon nanga ko nëbbal waaye toll nañ jamono joo xam ni ñu bari si nit ñi yàkkamti lu dul nit di def dara bañ gis ko bañ gaaw filmer ko estati ko wala ñu envoyé ko ay nit wala ñu déglu ci moom benn wax ab audio wala lu mu mën ci doon tasaare ko jamono ji àgg na ci yàqute goo xamante ni si daanaka sutura amatu moo fi def lii moo fi wax lii moo fi def lii moo fi wax lii rek ngay dégg kon sutura dafa nekk loo xam ne lu lislaam sàmm wanteel la lu lislaam di bañ ko wuññi la lislaam li muy woote woo mooy kenn ku nekk ñu sàmmal ko li nga xam ni moom mooy suturaam ba nga xam ni kenn du ko xamal lenn lu ñaaw moo tax mu teg mbir yi metti yii nii ci njaal waaye nag nit ki nag su xësee ba ñëw ba ni man maa def ki nga xam ne mooy atte jot ci jeex na kon kii benn xista la ci ndaw soosu noonu ñëw ni ko man dama ëmb si njaaloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko demal sa kër nga toog fa ba keroog ngay wasit ndaw si nekkoon ku gëm yàlla nag moom it ndax loolu xëy na njuumte la ci moom
ndaw si dellu ba am doom ci bis ba mu amee doom mu jël taqaay ba doom jaag lépp yanu yóbbu ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko doom jaa ngi nii yonent bi gis xale bi ñeewante ko ni ko dellul nga nàmpal ko ba heure feram jot nga doog a ñëwaat ndaw si dem nàmpal xale bi ba heure feram jot mu ñëwaat xam nga loolu ku gëm yàlla rek ku mën su ko neexoon dem yeneen dëkk toog fa su ko neexoon ba mu ko njëkkee ni ko ndaaloo naa faalewu ko mu tourné dem yoonam te su boobaa yonent bi alayhi salaatu wa salaam abadan du ko topp waaye ngëm yàlla bu xësee ba dëggu ci nit bu defee lett loo xam ne rek àtteb yàlla kese mooy li ko ci mën a setal su boobaa amul lenn lu muy def lu dul dem ba setal loolu ci moom kon li ñu waxoon ca njëlbeen ga mooy tasxiixu imaani yi moo tax mu tàmbalee ci gis nga bu dëgëree rek lu ci toppaat day dëgër na doon pilier bi rek na ngëm gi doon pilier bi même bu dul ay mbiri yàlla xoolal mbir mi nga xam ni projet àdduna yi kese la su fekkee ni nit ki da ciy dem ak conviction ak gëm li muy wax mu jaral ko lu nekk te gëm-gëm gi nekk loo xam ne lu amul benn caaxaan la bu ci doxee tuuti rek yàlla defal ko ci ndax waxuma laa nag loo xam ni ay mbiri yàlla la walillahi masalul aala ndaw soosu yonent bi alayhi salaatu wassalaam daal di koy xool fekk boobu ndeysaan mu ngi yor doom ji mu nekk perantal yor daggitu mburu yonent bi alayhi salaam daal di jël ni gone gi ana kan ci yéen moom moo koy jël yar ko yowmal qiyaamati mu nekk ak man fa ma nekk ci aljanna kenn ci saxaaba yi jóg ni ko mën naa koy yar daal di koy jël ñu war a jël ndaw si ginnaaw ba nga xamee ni xam nañ ni moom dafa amoon borom kër ba noppi njaaloo su boobaa nag atte raj mu mooy am mooy teg ko di ko sànni ay xeer ba mu faat yonent bi alayhi salaatu wassalaam daal di jël boobu atte nag teg ko ci ndaw si bi mu attee ba pare ndaw si loolu mu def lan la kon tuub la lu koy firndeel mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam ginnaaw ba nga xamee ni ndaw si raj mu nañ ko ba noppi ñu taxaw commencé am ñuy wax ay wax yu ñaaw ci suuf naan moom daa bon daa defee comme Sénégal ni ñu fii tàmmee def rek bu ñu gisee nit xamuñu nu mu nekkee waaye lu ndaw la ñuy xam rek commencé wax ci lu leen neex yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni kii day laqad taabat tawbatan la wuzzi'at ala ahli almadinati la kafatuhum aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam mu ne ndaw si day tuub na tuub goo xam ne buñ ko séddale woon waa Madina yépp mu doy leen sëkk allahu akbar xoolal boobu tuub fi mu toll yii nag ay misaal yu bari misaalu Maa'iz moom it comme ndaw si rek moom moo ko daloon yonent bi ñëw muy wax yonent bi xool leen ba xam màndiwul xool leen ba xam am xelam demul lépp rek ngir sàmm ko ci suturaam ba ni demee bañ koy waaj a raj mu daw ñu dàq ji ko ba rey ko yonent bi alayhi salaam ni rey ngeen ko mënoon ngeen ko bàyyi bañ kaa rey mais li ëpp solo ci mbir moomu noonu mooy tuub gi dem ba yëg néew mii lii nga def nii kat du yoon nit ki mën nay def yenn saa yi ay ñaawteef ay njuumte ndax nit kese la du ñàkk ni ku nekk di nga am loo xam ne di nga ko def ci bàkkaar waaye nag li gën a bon mooy def bàkkaar ba noppi gëmoo ni lii bàkkaar la di def lu bon ba noppi gëmoo ni lii lu bon la boobu dëgëre moom yàlla nañ ci yàlla musal ndax di def lu bon xam ne lii lu bon la loolu dëgëre la même bu dee bu ndaw la ci ngëm yàlla waaye dëgëre la li bon nag mooy li nga xam ne moom la ñuy wax ar rayl yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na nit ki bu defee bàkkaar yàlla daf koy defal ab tupp bu ñuul ci xolam muy insister muy defaat tupp muy insister muy def tupp ba xol bi ñuul kukk nee na loolu la yàlla doon wax kallaa barraana ala qulubihim nee na yàlla nee na seeni xol lañu kaste ba ñu jàppee lu bon lu baax lu bon yenn saa Sénégal fii rek ngay gisee nit ki di jéem a góorgóorlu ci diine di jéem a jaamu yàlla ñu ko ciy xas bu ne yàlla nee na yonent bi nee na mu ni moom ay xaala rek lay wax commencé di ko mépriser di ko wax ay wax yu nekk te moo ne moom li muy wax ñun ñëpp a ko bokk yàlla nee na ñoo ko bokk yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ñoo ko bokk
nit ñi nag yenn saa dañuy dem ba àgg ci daraja boo xamante ni si nit gis nit ku baax da leen déranger buñ la gisee ngay góorgóorlu tuuti kii nim soofee bala maa dee rek mu def lii def laa di jaay ngëm yàlla dañu jaay yow lu sa yoon si moom bu dee def ay yëfi boppam yëfi boppam la moom la concerné yow li nga deful defoo ko demal nga toog yow def li ngay def rek yow même bu dee la bon la mais yenn saa yi seytaane dafay mën nit ki ba nga xam ni du yem ci ñàkk a def lu baax de waaye du bëgg sax ku koy def kon nga yëg ni lii ngay def nii du lu baax xëy na bis dina ñëw yàlla dimbali la nga tuub moo tax imaam Malik radiyallahu anhu wa rahimahullah da doon wax ni seytaane li mu gën a bëgg diggante bàkkaar ak bidaa muy bidaa nee na bidaa la gën a bëgg ndax lan bu fekkee ni bàkkaar la yow mii ko def xam nga ni lii bàkkaar la bés mën naa ñëw nga tuub ci waaye kii nga xam ne dafay def bidaa moom dafay jàpp ni lii jaamu yàlla la te jaamu yàlla kenn du ko def di ci tuub bal da ngay toog di ci xaar ay tiyaaba moo tax dañ ni boo yéegee ci terrain boo xamante ni si dafay dem ci yoon wi nga xam ne bokkut ak yoon wa nga jëm arrêt boo njëkk a jot wàccal ndax loo gën di sori di gën di sori fa nga jëm mooy bidaa la boo xasee ba yéeg ci terrain bidaa di dem bu ñu la nee li bidaa la wàccal arrêt waaye boo continuer rek di gën a sori te li fi nekk ci ay jaamu yàlla yu ñu war a def mënuñ koo matale bay ut luñ ciy dolli ndax yonent bi alayhi salaam waxoon nañ ko ci jotaay bi weesu dani su ma leen diggalee am mbir ni ngeen ci def seen kéem kàttan xam na ni mënuñu lépp xam na ni jaamu yàlla yëpp mënuñ koo matale mu ni na ngeen ci def seen kéem kàttan kon yow ku mënte matale liñ la def loo ana lan ngay utiloo ci sos ñenn ñi leen di nax mooy bari waay maanaam dinaa jéggalu saa yu ma jullee tàkkusaan ba noppi wala saa yu ma jullee tisbaar ba noppi dinaa def junni astaghfirullah jàpp ko noonu fii yaa ngi koy tënk ci ab lim wala ci ab waxtu wala ci ab façon wala ci ab genre wala ci yu mel noonu nga xam ni ay mbir yuñ teg la fii yaa ngi ko ciy tënk te lislaam tënk ko ci rek bidaa fii yaa ngi ko ciy tënk te lislaam tënk ko ci rek bidaa lay lu mu bari bari te lenn lu nekk yonent bi alayhi salaatu salaam dañoo jàngal nan lañ ko war a defee istixfaar nii lañ koy defee jaamu yàlla julli nii lañ koy defee mu ngi mel ni rek ku ñëwoon taxaw ni man tisbaar 8 rakkaa laa koy julli ndax lu mu gën a bari gën a baax déedéet diine wax naa ko waxati ko ay texte la yàlla nee na yonent bi nii la ko defee yonent bi nee na saxaaba yi nii lañ ko defee yonent bi dëggal leen bu yonent bi alayhi salaam demee saxaaba yi nii lañ ko defee saxaaba yi defuñ ko amuñ ci solo amuñ ci soxla ci loo xam ne jaamu yàlla la nit ñi yenn saa dañuy jaawale diggante li nga xam ne mooy avancement àdduna ak bidaa dañuy gis ñëw nit ni ko nangam bi nga yokku de ci diine bidaa la ndax yokku la goo xam ne yonent bi alayhi salaam ci ñaari xadiisu Aysa xadiis Ibnu Umar bi nekk Muslim ak Buxaari maanaam képp koo xam ne sos nga ci suñu mbir mi ab lu ci bokkul dañ la koy delloo man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa rad man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad ay mardudun alayhi dañ la koy delloo amuñ ci soxla nga wax ko loolu ba daaneel mun la yow yaa ngi nii sa baay ci ay néegu ñax la dëkkoon yaa ngi dëkk ci ay étage sa baay ay fas la daan war yaa ngi nii dugg si ay oto léegi naa nga ma ci sàngam limal la lim nañ différencier entre loo xam ni jaamu yàlla la nga xam ne ay texte la laaj ak loo xam ne mbiri àdduna yi kese la waxoon nañ ko bii paas neewoon nañ al aslu fi l ibadat al mana al aslu fi l aadat wal ashya al ibaha xatta taji saarifu al ibaha maanaam li nga xam ne mooy li jëm ci wàllum jaamu yàlla gi lépp luñ ciy mënti def dañ ciy taxaw ba keroog ñu ciy gis texte bu ñuy wan yoon buy wane ni dagan na bu wane ni lañ koy defee ila axiri bu fekkee ne yi nga xam ne ay mbiri aada la ak mbir yi nga xam ne ay mbir yu amul benn relation ak diine la yooyu mbir li ci cëslaay mooy ni lu dagan la ba keroog ñuy gis benn texte bu koy tere lii rek boo ko àndoo ngànnaay gi boo ko doxee rek sa àdduna say mbir dina leer waaye nangam baax na rek
nga xër rek jiitu déedéet diine du xër kese xam-xam la bu ànd ak xër am na ñoo xam ne yemuñ ci xër waaye dañoo xërërëri far maanaam ñoom boo leen ne nangam baax dañ ci yokk yeneen te amul lenn yonent bi alayhi salaam daf ni bépp bidaa réer la te xadis Irbaad ibn Saariya mu ni bépp bidaa réer la kullu bidaatin dalaala bépp maanaam bépp la wax excepté wul benn bépp bidaa réer la kon dañ ko moytu mu ni kon moom dafa war a tuub jëm ci yàlla balaa yàlla subhaanahu wa taala di ko mere ndax jaam bi su fekkee ni dafa bëri lu muy def ay mooy yàlla bëri lu muy def li nga xam ne mooy ay mbir yoo xam ne yàlla gërëmu ko bu yàggee yàlla da koy mere comme ni mu meree ñi nga xam ne ñoo yahudi ak nasaraan si kenn ku nekk su ñun booy julli di nga jàng fatiha ba àgg ci gayril maghdubi alayhim wala dallin al maghdubu alayhim ñi yàlla mere ñoo ñan ñoo yahudi ndax lan dañoo xam ba noppi jëfewuñu ad dallina mooy ñan ñi réer ñooy ñan ñi nga xam ni dañoo xamul far di jaamu yàlla te di jéem a jaamu yàlla ci loo xam ne dafa tegu ci réer muy nasaraan si kon maanaam li nga xamante ni si moom mooy tuub nit ku nekk da ngaa war di ko def malaaka bi boo defee li nga xam ne mooy bàkkaar day toog di la xaar ngay tuub boo tuubee du ko bind wala bu ko bindee it boo tuubee mu effacé kon léegi war nañoo xam yan charte mooy charte yi nga xam ne bu ñu ko dajalee suñu tuub dana mat ba nga xam ne ñun bàkkaar buñ mun ci def mooy bu mag ak bu ndaw même su dee dañoo werante est-ce que dañoo war a def obligation la nit ki tuub ci bàkkaar yu ndaw yeeg yu mag yëpp saa su ne wala déet ñii ni farata la foo toll da ngaa war di tuub ndax yonent bi alayhi salaam nee na ngeen di tuub bëri loo leen tuub ci yàlla ndax man dinaa tuub ci yàlla lu ëpp 70 fois ci yeneen xadis yi téeméeri yoon 100 fois ñeneen ñi ni déedéet bàkkaar yu ndaw yi yeneen jëf yi moo koy far comme yi nga xam ne yonent saa sallam def ni ajjuma ba beneen ajjuma day effacer li nga xamante ni si moom mooy li nekk seen diggante su fekkee ni sori nañ bàkkaar yu mag yi weeru koor ba weeru koor dafay effacer li nga xamante ni si moom mooy bàkkaar yu ndaw yi lu dul ni bàkkaar bu magaan si ak yeneen yu bëri yoo xamante ni si dafay effacer li nga xamante ni si moom mooy ay bàkkaar kon yooyu yëpp dafay baax ñu xam wóor-wóoraan yi ñuy def comme wóor altine ak alxames ak wóor li nga xamante ni si mooy ayyaamul biid ak wóor li nga xam ne mooy ashura yawmu arafa yooyu noonu yëpp yu effacer ay bàkkaar moo tax jullit bi saa seen da cee war a profité waru ko bàyyi mu jàll waaye nag tuub dafa am limite am na foo xam ne bu fa yeggee yàlla dootu ko nangu mooy fan mooy algargara mooy suñu demee ba nga xam ne ruugi moom yegg si na fii ci baat ba nga xam ne génn rek a des foofu moom boo mënee wax boo tuubet du amati njëriñ ak yonent bi alayhi salaam nee na yàlla dina nangu tuubu jaam gi maalam yu gargir du dul ni ruugi yegg na fii ci xulqum bi mooy fii ci put bi kon nit ki nañu fexe di góorgóorlu ci li nga xamante ni si moom mooy tuub googu mu ni wa shurutu tawbati awalan an nadamu ala ma faat thaniyan wa niyatu an la yacuuda ila danbin fi ma baqiya min umri wa an yatruka almacsiyata fi saacatiha in kaana mutalabbisan biha wala yaxillu lahu an yuaxira tawbata wala yaqulu xatta yahdiyani allah fa innahu min alaamati alshaqaa'i walxuzlaani wa tamsi albasir mu ni charte yi nga xam ne nag moom la lislaam teg ci li nga xam ne moom mooy tuub mooy li nga xam ne moom mooy an nadamu ala ma faat mooy mu rëccu li nga xam ne def na ko ci ay ñaawteef bakkaar bi muy tuub mu rëccu jëf gi mu ko jëf yenn saa yi nit ki naan yàlla nag ma baal fekk ni moom li muy def dese na koo rëccu gi dese naa dëggu ci moom kon dangaa war a rëccu lool ba saa ci sam xel demee rek nga am lu la naqari xam ne yow mi def nga loo xam ne waroo koo def nga war cee jéggalu yàlla subhanahu wa taala ñaareel bi mu ni mu fas yéene ju dëgër
ci nii dootul dellu ci benn bàkkaar ci yu ni mel ci li des si ak dundam même su dee ni bis dina ñëw mu dellu si waat si waaye boobaa tey fekk ni njuumte lay doon wala seytaane mën waaye moom jamono jamiy tuub mu dogu ni moom dootul dellu mukk ci bàkkaar waaye di tuub ba noppi sam xel nekk ci dellu ci waat tuub googu dese naa baax dese naa dëppoo ak li nga xam ne moom mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngal mu ni wa an yatruka al maasiyata fi saatiha in kaana mutalabbisan biha mu ni nga bàyyi li nga xam ne mooy bàkkaar boobu noonu ci jamono jangoy gi nga xamee ni yaa ngi koy def sam xel dem ci tuub rek nga bàyyi ko ci saas waaye dooni dama koy yeggale ba noppi doog a tuub déedéet bal da ngay tuub ca jooja jamono jam sa tuub demee sam xel nga rëcc ko dogu ni dootoo ci dellu daal di koy bàyyi ca saas nee na su fekkee ni jooju jamono moom mu nga cee nekk taq ca in kaana mutalabbisan biha fekkee dafa taq ci bàkkaar boobu noonu nekk ca jooju jamono di ko def ci misaal nit koo xam ne mu ngi doon jaay cigarette par exemple waaye moom ñaar rek moo fi mën a nekk imma xamul ni dafa xaraam mu koy jaay wa imma mu xam ni xaraam na ba noppi mu kon ne di ko jaay imma xamul ni dafa xaraam mu koy jaay wala mu xam dafa xaraam ma zalika mu koy jaay su fekkee ni xamul ni li nga xam ne da koy jaay si dafa xaraam su fekkee xamul lool bis bu nu ko xamalee dafa war a bàyyi jaay ko ci saasa xëy na nag borom xam-xam yi bari nee nañ alal jëm ci jot a am du ko delloo du ko joxe ndax ñàkk xam nga waaye su fekkee ni da koo xam ba noppi di ko def bis buy tuub day tuub waaye alal jum ci mënoon di am daf koy génnee joxe ko même bu nekkee sax du ci am tiyaaba ndax alal ju araam la du ñu amee ci lu araam loolu nag ay misaal la moom bari na lool mooy lépp lu araam la nit kiy def te di ci am alal rek loolu mooy doon àtte jamono ji nga xamee ne yaa ngi yëg tuub ci jooju jamono ngay bàyyi léegi nag lan mooy ñu ni nag léegi tuub gi dañ koy nangu ca saasa wala dañ ko nangu ca saasa borom xam-xam yépp dëppoo nañ ni ki nga xam ne dafa nekkoon ab yéeféer mu génn ci kéeféer googu dugg ci lislaam kooku dañ koy nangu maanaam ijmaan borom xam-xam yépp ci dëppoo amul kenn ko ci wuute il suffit que mu ni moom génn na ci kéeféer gam nekkoon dugg ci lislaam automatiquement dañ ko koy nangu léegi nag tuub beneen bi des mooy tuubu jullit bi def ab bàkkaar boobu est-ce que dañ koy nangu automatiquement wala dañuy am njort gu rafet ni yàlla dina ko nangu li ëpp ci borom xam-xam ne dañuy am njort gu rafet comme suñ jaamu yàlla yëpp boo jullee leeru la ni yàlla nangu na ko à 100% parce que est-ce que li yàlla laaj ci julli gi yëpp yow sàmmante nga ak moom moo tax booy jullee da ngay ñaan yàlla jooy jaamu yàlla day mun def da ngay ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal la ko lan mu nangul la ko defal la ko ay tiyaab jëf joo mënti jëf jaamu yàlla joo mënti def loolu ngay ñaan yàlla subhanahu wa taala ndax leeru la à 100% ni yàlla nangu na ko mbir waaye dañuy njortu gu rafet rek kon mu ngi noonu kon bokk na ci yooyu sart wala boog ñenn ñi boole nañ ko ci muy raddul mazalim mooy lan bu fekkee ne da ngaa amoon nit tooñ doo ko tooñoon wala nga amoon àq joo am ci moom dañ kaa war a delloo àq jooju ba noppi nga doog a tuub loolu nag borom xam-xam yépp dëppoowuñ ci am na ñu ni loolu farata force la ci am na ñu ni déedéet du ci force kon loolu borom xam-xam yi dañ cee wuute même ba ci mazhab ku ci mel ni ibnu abi zeyd al qayrawani borom risaala daf ni loolu ab ñeenteelu ponk la ci ponk tuub yi ñu tudd ndax bokk na ci tuub delloo li nga xam ne moom mooy àq jàmbur yi mooy tooñ yi nga xam nekk na sa diggante ak mbindeef la nekk sa diggante ak sa borom moom sa diggante ak sa borom waaye nag bu fekkee it ni lii wane solos werante bi am si borom xam-xam yi solo si mooy lan mooy du su fekkee ni yow da nga ni booy tuub da ngay delloo àq yëpp mooy bu fekkee daawoo julli nga commencé julli da ngay fay julli bu fekkee ni da nga doon bañ a woor da ngay fay koor yi ila axiri jaamu yàlla yoon su fekkee da ngaa amee nit ab àqit bu mënti doon bu fekkee ni àq boo xam ne àqi ci deram la ci misaal nga dem jéggalu ko moom ba mu jéggal la jooju àq soo mënul joti si moom
ngay tudd ci moom ay mbir yu baax yoo ko xamal di ko saraxeel ngir ñaan yàlla yool boobu dem si moom ba nga dugg ci biir innal xasanaati yudhibna sayyi'aat ni jëf yu baax yi dañuy muur li nga xam ne mooy ñaawteef ak bàkkaar kon loolu moo la si génn imaa nga dem ba ci ndeyu mbilli gi waaye nag waxuñu nga dem ba mën a jot ci ndeyu mbilli gi nga ne du ma def loolu bal damay toog rek def saraxe wala ma ñaanal ko déedéet soo mënee jot ci moom demal ba ci moom nga wax ko su la baalee fa bihaa wa ni'mat su la baalul yow fekk def nga li la war yow kon loolu mooy li nga xamante ni si mooy lu jar a bàyyi xel ci wàllum tuub nee na nag daganul ci moom mukallaf bi ba tey mu ngi ci mukallaf muy yeexal li nga xam ne mooy tuub def ab bàkkaar ni xaaral su ma paree wala fii ak nangami fan wala suñ demee ba koor gi ñëw comme Sénégal ni ñu koy defee fii damay bàyyi ba koor gi ñëw ma commencé waat tuub commencé waat julli nangam sangam bu koor gi jàllee mu dellu si lam nekkoon wala bu amee fukki fan ci koor gi delluwaat ci lam nekkoon wal iyaadu billah jaamu yàlla amul dayo wala du moins amul waxtu wuñ koy defee dañ koy def saa su ne jéggalu it noonu fii yaa ngi yëg ni yow def nga bàkkaar rek da ngaa war a jéggal ci saas kon daganul ci moom mu koy yeexe mu ni waaye it du wax ni damay toog ba yàlla jubal ma damay toog ba yàlla jubal ma déedéet du def loolu day dem tuub ci saas waaye du toog di yàq naan suba ginnaaw suba du ma defee nangam su nangam ñëwee su ma déedéet ci jamono jamu xamee ni moom mii lii muy def bàkkaar la wala yii muy def ay bàkkaar la ci saasa dafa war a tuub te yàlla subhanahu wa taala boole kook sàrt yi nga xamante ne si moom lañ tudd ci tuub ndax nee na yeexal tuub bokk na ci mandargay texee di bokk na ci mandargay texee di ak mandargay yaafuus ci jaamu yàlla ak yaafuus ci mbiri yàlla nee na yeexal tuub bokk na ci mandargay loolu ak it muur goo xamante ni si yàlla muur na ko xolu nit mooy xatama allahu ala qulubihim wa ala absaarihim yàlla ne mu kaste li nga xam ne mooy seeni xol ba lu baax du fa mën a yegsi ba lu bon duñ ko moytu yàlla nañ ci yàlla musa kon ki nga xam ne mooy jullit bi dafa war a bàyyi xel li nga xamante ni si mooy mbir yi ñu tudd mooy mu tuub ci yàlla subhanahu wa taala ca jamono ja mu yëgee li nga xam ne moom mooy ñaawteef bi mu def waaye it mu bañ koo yeexal mukk waaye it mu xam ni yeexal gi mu koy yeexal ci mandargay texee di la ak mandargay ñàkk am li nga xamante ni si moom mooy cawarte ci mbiri jaamu yàlla te ku tàyyee ci mbiri yàlla yàlla bàyyi say mbir ak bàyyi la ak say mbir man tawakkal bi shay'in wukila ilay képp ku wakkirlu ci am mbir yàlla balaa moom moo tax yenn saa di nga gis nit ki mu am lu ko jaaxal mu dem ci ab maaman comme ci misaal ni ñu koy waxee Sénégal xërëmkat yooyu mu dem ca moom mu ñëw yàlla defal ko lim ko defloo yëpp mu def ko aajam faju loolu du caagi ni maanaam aayaayu ki nga xam ne moom mooy maaman bi la de déedéet waaye yàlla subhanahu wa taala moom mooy teg nit natt sanastadrijuhum min haythu laa ya'lamuun yàlla nee na dañ leen di teg li nga xamante ni si moom mooy ay nattu ba ci mbir yoo xam ne duñ ko yëg bu ko defee yow sa mbir yëpp dañ koy teg ci yàlla teg ko ca kookee même bu dul maamat koo xam ne ab sëriñ la wala koo xam ne yow gëm nga ko wala topp nga ko boo ñaanee si barkeem yàlla may la soo demee si bàmmeelam ñaan yàlla may la nga jàpp ni moom ci boppam moo lay may loolu moom mooy li nga xam ni ñi yàlla wax ci li nga xam ne moom mooy dañoo jàpp ni ñoom ñu ngi def lu baax fekk ni ñoom sori nañ ko lool du ma son daan la wax ni ñaata nit ñoo bëgg lu baax te fekk ni teguwuñ ci yoonu baax kon yenn saa yi nit ki di nga nekk ci kenn fu ñu waxee nga ni diw sàngam lu la jaaxal nga ni man di saa ma jaaxlee woo ko mu wuyu ma
saa yu ma amee lu may naqari su ma demee si bàmmeelam diis ko mu faj nga jàpp ni moom jooju jamono mooy faj. allahu akbar yàlla dafa mën a réeral ab jaamam ndax boo ko wanee ginnaaw rek mu balaak sa bopp te ku yàlla boog sa bopp nga toog te loolu jëf yooyu muy jëf maanaam mooy jëf yi yàlla gën a bañ muy bokkaale nga xam ne yàlla nee na man maay baale bàkkaar yi yépp nag laay baale waaye nag ba mu des bokkaale inna allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha yàlla nee na man du ma jéggale mukk ku may bokkaale waaye nag leneen lu dul loolu dinaa ko baale lu mu ci jublu képp koo xam ne deewaale ko képp ku deewaale bokkaale te mu bir ni xamoon nga ni lii nga doon def bokkaale la yàlla du la ko baal mukk yàlla du la ko baal mukk kon war nañoo bàyyi xel ci loolu bu baax a baax bu ñuy waat ñu waat ci yàlla bu ñuy sàkku ndimbal ñu sàkku ci yàlla bu ñuy ragal ñu ragal yàlla bu ñuy bëgg ñu gën ñu bëgg yàlla bu ñuy jaamu bu ñuy ñaan lu ñuy mënti def loo xam ne yàllaa ko yellool ñu jox ko bañ ko koo bokkaale ak kenn du yenent du ab malaaka du nit ku baax yàlla ay mbiram moom képp kott dong lañ koy jox luñ ko jox keneen saa yuñ ko jëlee lu mu néew jox ko rek mooy ni jël nañ yoonu mbonte te suñu sànq xaj nit yàlla nañu yàlla jubal kon lii mooy li nga xamante ni si moom mooy tuub ak yi nga xamante ni si mooy charte yi nga xam ni teg nañ ko ci muy nga tuub ci li nga xamante ni si moom nga jëf waaye nga yéene ni dootoo dellooti ci bàkkaar waaye it nga bàyyi bàkkaar ba ca saasa waaye nga bañ kaa yeexalit ndax xam ni loolu ci li nga xam ne liy wane mandarga texee di la ak li nga xam ne mooy ak yaafus jaamu yàlla ak li nga xam ne mooy muur li nga xam ne mooy sa xol ak li nga xam ne mooy sa gis-gisu diine kon yàlla ñu yàlla jubal defal ñu tawfiq defal ñu nekk nit ñoo xam ne dañuy tuub yàlla mu ñuy jéggal suñu bàkkaar ndax yàlla subhanahu wa taala moom moo dig ni képp nga xam ne jéggalu nga war na la jéggal hada wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain